أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen jaajëfal ci ànd bi nga ànd ñun ci liggéey bi ñi nga xamante ne gan leen ci seen bi nan abonné tey partage vidéo yi ko abonné gut na abonné su ko defee ko am laaj nga bind ko ci suuf commentaire dinañ la ci ñëwal incha allah te nañ ñëwoon yéen ci vidéo bu gàtt bu am solo jëm ci wàllum yëkkatiku ak mbir bi maanaam nit li muy liggéey te suñu borom bëgg suñu borom subhanahu wa taala yëkkati aw turam ba ñëpp xam ne de diw sàngam liggéey bi muy liggéey mook ay naataangoom suñu borom sepp ko ca ñoom te ko fa kawe ku bëgg loolu day def lii day dem ci xolu alxuraan ci lañ koy liggéey ci xolu alxuraan ñi koy wax yaasin wa qur'aan hakim ci leen ñuy liggéeyee loolu yow daal boo jëlee saar woowu nga defe ko ni ñu la koy waxee ni yaasin mel ci alxuraan ni nga ko mel ci biir moroomu nit ñi insha allah su ko defee yaasin nag danga koy bind yaasin wal qur'aanil hakim nga def inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin innaka la minal mursaliin nga def inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin alaa siraatin mustaqiim nga def inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin tanziilul aziizir rahiim nga def inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun nga def inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin laqad haqqal qawlu alaa aksarihim fahum laa yu'minuun nga def inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin noonu nga koy toppoo di ko toppoo ba 83 ay yépp mat yaasin 83 ay ba ak 83 ay yépp mat benn bu ne ràbbalanteeg inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin soo paree nga wut suukar ak lem ak xorom ak parfum misk boole ko sangu ko juróom-ñaari fan boo umu woon boo tëju woon loo mënoon def suñu borom dana ko dindi te yëkkati la defal la bayre bu for nit ñëpp dana la bëgg bu ko defee ñi nga xamante ne abonné gën ci seen bi ñu abonné tey partage vidéo yi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah